son naati e téléphonage mon walla e ordinateur mon to jungo ma ñaama ma yi to winda don s'abonné odon bawi bojjude don jungo mon ngam bawon wadde abonné e chaîne he caggal son badi s'abonné mon jiidon en wadi hulde wetede cloche de notification on bojjat hen ma addan modon ko winda don en wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon bawi yide bok jeyon e programme wallahi mbere nan ma allo ey bismillah ma ala min e gando min konno do tan min kodi a faytata bismillah ma tullay na argay ni sanko bodam ni mi paride gum koy lowde kere hande dawol ala hande ko nyalawma pulaagu sehilabam hamdu en Moussa Sy en e Hadi Ndiaye ɓe mbi hande ɗo ɓe ñallata jinmi ko pitta galle o ha laaɓa dansam mi yiɗa ɗo yiide haydara a faami de berta ha waɗa fayida hande ɗo ɓe ñallata min mbaɗa yahami addoya wuttamo mi wasa yeeyoy oto yeeyoy hande jeeygo ala mi addoya wuttamo mi ara ñalawma pulaagu ndingir ndaw ko mbam mom sam yejjitani cayoyam ndellore cayode hon waɗa wongo waɗi Bom, karo jeɗɗaade tan bojel ndeysaan a sohna Ba ɓuri anndireede bojel hannde ko ñalawma pulaagu hannde ko fof laaɓat ko laaɓ ceeɗ min nganndi hannde kay lammuɗo jeeyaka ɗo lammuɗo yow laay wax a won lammuɗo yuma won lammuɗo bamma won lammuɗo xoolal man maa la gën a réew téeméeri junni yoon laa la yow ma sangoo pare te sama sarbet bii nga xam ne dafa tooy xet ma nekk ko fii di ko weer pour mu tàng xam nga lan la sarbet bii moo mën a gënal sarbet bii moo la ëpp valeur yaa ngi may dégg boo sandiwaatee sama sarbet dama lay noq hay annene kay ne moo ma la gënal hay annene kay ne moo ma la gënal sa diri kam moo ma la gënal boo ma waxaatee loolu dama lay noq boo weeraat nokki mi jiira sa nokki mi jiira yow réew mi ngi nii aya ko needi an wekkat ya da nga yor xii da nga yor xii mi sante da nga yor xii boo ma kiiree dinaa la noq ba nga bëgg a def mi sante ha reedu ma doga yooyu nokki mi jiira sabet baa ngi nii sabet baa ngi nii boo santee sa sant baay were waat ko nga tànn ci soo buntu de soo buntu de soo buntu de pubee waa yow pubee waa yow yow wow jare lan la seex lan la bàyyi ma duma la bàyyi ma moo war la duma la bàyyi bàyyi sama loxo bi moo war duma la bàyyi yow kii waay kii dafa réew waay lan moo leen boole boo jël kii yow kii sangu naa ba pare waaw ma sangu ci toilette yee ba pare jël sama sarbet bi weer ko fii di ko tàngal ndax ci jamonoy seddaay lañ nekk yaa ngi dégg mu jël sarbet moom daal moom daal dafa lépp lu mu forfait rek muy mbalit rek def na ko sama buntu néeg bi wax ko sama néeg bii nekkul poubelle yaa ngi dégg gis nga wallahi ko woni annene yaa ngi dégg an wi kam ñalawma pulaagu ko watte ɗo hennen jinmi galle o laaɓa ko lammuɗo ittimi sarbet makko lammuɗo oɗo hennen ɓuri kam muusde fof o wona wiide kam mooma la gënal mooma la gënal ko taw wiya mooma la gënal dégluma mooma la gënal seex déglu réew nga trop te xamadi ɓimi ya umaran déglu naa la noonu annene kayne mi reewi waɗi hamadi yow góor nga mi reewi waɗi hamadi heɗo annen kayne ɓuram nande jol deju baax na seex wuy ma baax na yow góor nga góor dina xeex ak jigéen bay noqanteeg moom dama koy noq ngay góor di xeex ak moom di ko noq man maa am ñuus ko ba mu bëgg a dee yow man maa am sa envie yow ñuus la yow sañ nga loolu yow ndeysaan bu jël tu n'as rien à compris o wona neɗɗo reena ɗum anani gorko e debbo potani doole ɓurani mi nande jolfo anani bo ma saga dama lay noq ɓurani mi nande jolfo nani sa nokki mi jiira
fa laakara xoolal Fathie ay yow Fathie laakara waaw wuy ma seex wuy ma ba mbaado tey xoolal tey kër gi xam nga lan laa fi bëgg tey ñalaw ma pulaar moo fi am damay am ay gan damay organiser ñalaw ma pulaar samay xarit ñoo fii ñëw di ma seet si bugguma tey bur wi am ci kër gi dimbali leen ma ngir yaa rek nëbbal leen ma seen jikko yi nëbbu leen waaw kay bu jël yow nag moom man maa ngi soog a xam ni yow li tax kii yàpp ma yow am nga ci part de responsabilité lu tax waaw ndax yow respecté woo ma lu tax no ankay ndax yow doonu luyee sa kër fii ñu am fi néeg yaa ngi dégg ngay organiser lu mel noonu te waxoo ñu ko abusé woo ñu beneen bi ci topp mooy naka ngay organiser pulaago fii ñalaw ma pulaago te waxoo ma ko waxoo ko waa kër gi yaa ngi dégg mën naa xëy def fii lu ma neex te waxoo ma dara boo jël booy organiser journée pulaago lan moo tax organiser woo journée olof lan moo tax organiser woo journée séeréer lan moo tax organiser woo journée bambara xeet yooyu noonu yëpp nekk fi defoo loolu benn nga nuy seetaan ñun daal ay meuble lañ daal ci biir kër gi daal saa bu la neexee déranger ñu saa bu la neexee déplacé nu weer bu dee nga nañu ndaaju ngo pourquoi yow moom xam naa ne yow moom macc doo yow moom da ngay xaar ba ñuy def ay ñelaw ma macc doo nga ñëw bokk ci waaw baax na damay génn yow lu tax ngay wax kii macc do da ngaa xam luy macc do macc do mooy kuréel mooy ku réew waaw kuréel trop kooku la ñuy wax macc do waaye yow waa déglu ma fa laakara ay ane kay Fathie seex bëggal jàmm ko tuuti ubbere o tu lay ane sukko oyel ma baa ngel doon mungas ay maraaki su ngaam laa lay dóor ba sa ngaami karam waa déglu leen ma tey bëgguma fi ay yaa ngi dégg ñalaw ma séeréer rek ñalaw ma olof ak ñalaw ma joolaak ñalaw ma bambara ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal waaw dégg nga waaw du yow séeréer nga waaw pire sax organiser naa nag ñalaw ma pulaar organiser ñalaw ma séeréer waaw fii ci biir kër du nekk da ngay luwe organiser ko rek mu neex ñun ñëpp ñu jàpp si kon baax léegi da ngay jàpp ci bu pulaar bi waaw bu séeréer bi ñëwee ma jàpp si rek mu neex Sénégal jëm kanam gis nga nag man boo jël man amoo benn problème dëgg la bon xol rek mooy sama cat damaa bon xol rek waaye man ama benn problème demal nga préparé wax la ak moom nag demal tey moom ke amul xëy tey amul xëy defar ɓuran kam yaroba i sawadi ni mbaɗa ni hennana ɓurani mi yaroba ɓurɗam yaroba lay gasi